bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain maa ngi tàmbali sama kàddu ci turu sun borom di ko sant moom mi borom mbindeef yi di julli di sëlmal ci ab yonenteem kay sunu sang tey sangub yàlla yónni ñëpp ñaan julli googu law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa daara yi salaatu ala nabi nu yóbbu islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. tey nag nu am mbégte ñëw ak yéen ci genn salaatu muy salaatu gi nga xamee ne moom la ñu tuddee salaatu nuuril anwaar danañ ko fekk ci afdalu salawaat ala sayyidi saadaat bu al imam Yusuf Nabhani wala ci mufarrijul kurub wa mufarrihul xulub bu as-Seykh Yusuf ibnu Ismail an-Nabhani waaye dañ ko fekk ci qurratul ayni bu as-Seykh Souhaïb Mbacké yàlla na yàlla doole leen leer ak yërmande ak ngërëm ci qurratul ayni sëriñ Souhaïb bu indi na ko fa wax ne allahumma salli ala nuuril anwaar wa sirril asraar wa tiryaaxil axyaar wa miftaaxi baabil yasaar sayyidina muhammadin al-muxtaar wa aalihi al-athaar wa ashaabihi al-axyaar adada nicamillaahi wa ifdaalihi mu ne googo julli ku ko wax téeméeri yoon dees na faj ay xaajoom wuññu ay njàqareem saafara ay raggam leeral ab xolam ak yeneen kon salaatu googu lañ fas yéene waxtaane ak yéen insha allah darañ ñëw ci lenn ci njëriñu salaatu gi waaye darañ ñëw tamit ci jéem a firi salaatu gi bañ xam maanaa bi darañ ñëw ak yéen it ci salaatu gi ki ko defar kiñ ko askanale ak lenn ci ay jaar-jaaram xam naa foofu la ñuy njëkkee tey salaatu gi ki ko defar mooy waliwu yàlla wu mag wi ñu gën ko xam ci as-sayyidu ahmad al badawi mi nga xamee ne xutbu mag la muy ahmad ibnu ali ibnu yahya al badawi al xuseyni al fasi kooku moo defar salaatu gi ñuy bëgg a waxtaane mi ngi gane àddina 596 hijriya bi gàddaay yonent bi amee juróomi téeméeri at ak juróom-ñeent fukk ak juróom-benn moo tolloog 1199 ci milaad yi mi ngi génn àdduna 675 ci gàddaay bi gàddaay bi amee juróom-benn téeméeri at ak juróom-ñaar fukk ak juróom mi ngi génn àdduna 1276 kon fekkante na fi tuuti ak Sëriñ Tuubaa kooku moo defar salaatu gi nga xam ne imaam la sufiyanke la ko jóg suna la arab la ñeenti aqtaab yu ñuy wax ci yi sufiyanke yi di wax moom mooy ñetteel ba ci moom la ñuy askanelee at tariqatul badawiya ñi nga xam ne dañoo yor drapeau ba xonq bi nga xam ne li tax ñu tuddee ko al badawiyu waxtu wu ne daraan muur kanamam ci mel ne ni ba ahlul baadiya nañuy def am na ay dàkkantal yu bari nag bokk na ca sayxul arab wa sutuuyi bokk na ci albadawi bokk na ci sayxul arab bokk na ci abul fityaan bokk na ci dàkkantal ya abul habaas abu faraaj as sutuuyi yépp ci ay turam la xiisoo yil maqaam alxutbu nabawi baabu nabawi li yëpp ci ay alqaabam la am na ñu koy tuddee baarul ulumi wal maharif am na ñu koy tuddee as-saamit am na ñu koy tuddee as-sahid am na ñu koy dàkkantalee jayaabul asir am na ñu koy tuddee al-attaab am na ñu koy dàkkantalee waliyullah am na ñu koy dàkkantalee nuthatul madam am na ñu koy dàkkantalee abul abbas am na ñu koy dàkkantalee sax al asadul kazim wax naa ko sànq ak gane àddinaam ñu ngi gane àddina fa ñuy wax Faas ca al maghrib wala ci at dawlatul muwahhidiya mi ngi gane àddina ci
1199 miladier tolloog 596 mi ngi faatu ci atum 675 ci gàddaay bi tolloog 1272 mi ngi faatoo fi ñuy wax Tanta barabam fi ñu ko denc mooy masjidu Ahmadul Badawi ci ngirum imaamu Shaafi la bokk pas-pasu ahlu sunna wal jamaa la yor kon mi ngi noonu allahuma salli ala nuril anwar salaatu googu Ahmadul Badawi ko defar gudd na fan nag ndax dund na bu dee ci hijri yi atum weer yi dund na juróom-ñaar fukki at ak juróom-ñeent dund na 77 ans ci atu tubaab yi moom nag ci askanam ci wàllu baayam dafay dellu ci Xuseynu ibnu Ali ibnu Abi Talib mi ngi gane àddina Fès fi ñuy wax Fès ci Maroc gàddaay dem Makka ànd ak famem bi muy am juróom-ñaari at nga xam ne tukki boobu rek def nañ ci ñeenti at ñetti at yi ci Misra ci Caire fa lañ sax ñetti at ñeenti at ba ñu soog a jàll Makka bi mu amee 38 ans fanweeri at ak juróom-ñett ca la tukki dem Irak ànd ak mbokkam mi ku mbokkal ndey ak baay tey magam Xasan ba mu fa defee am at nag mu dellusiwaat Makka ginnaaw ko mu gàddaay dem Misra Égypte ci dëkk Tanta kon ku bari woon nag ay karaama la moom Ahmadul Badawi kon ñu xam ne sëtub yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam ndax da ngay topp cosaanam ba mu dem ci Xuseynu ibnu Ali ibnu Abi Talib bañ a guddal moo tax waaye kon mën nañoo tudd tur yi wax naa fam nga ne àddina ci Faas gi nekk ci al Maghrib yi wax naa fam génne àddina di waliwu mag nag waaw waliwu ñu respecté wax naa ko sànq mooy saalisul aqtaab kooku moo defar salaatu gi ñuy waxtaane ku yéeme la nag ko doy waar la borom maqaama la dox na tamit Makka Irak ñëwaat Égypte wër na Irak ci wetu càmmoñu Irak ak ndeyjooru Irak siyaare fa barab yu bare siyaare na fi Cheikh Abdou Khadir Jilaan nekk loolu yëpp def na ko delluwaat Makka ginnaaw gu mu gàddaay dem Misra Égypte kon mi ngi noonu ku amoon taxawaay nag ku bari ay karaama la ku liir téere suufu yànk yi da nga gis karaama yu bari yuñ koy askanale wax naa ko sànq tariqaam mooy at tariqatul ahmadiya ñenn di ko wooye at tariqatul badawiya kon mi ngi noonu tariqa bu bari nag ay furon la mooy ay tariqa yu koy génnee jëriñu ko lim waaye yu bari la bàyyi na fi turaas bu am solo nag mu àllafaat yu bari ak téere yu bari ñu ngi koy askane tamit ay xasaayid yoo xam ni xasida yi way la leen li bi lisaanin xaal la leen li bi lisaanin maqaal kon salaatu nurul anwaar mi ngi noonu ñu ngi koy askanale Ahmadul Badawi wax naa la sànq ay jaar-jaaram moom moo defar salaatu gi am na sax geneen salaatu guñ koy askanale gu bokkut ak gii moom itam salaatu gu neex la salaatu gu yéeme la moom itam mooy gi tàmbalee moom itam as-salaatu nuraaniya lañ koy wax moo tàmbalee ci allahuma salli wa sallim wa barik ala sayyidina mawlana muhammadin sajaratil aslil
nuuraaniyati salaatu gu xaw a gudd la moom ma ko def maanaam moom lañ koy askanale tam salaatu gu am doole la kon as-Sayyid Ahmad al-Badawi ñu koy woowee xutbul aqtaab moo defar salaatu gi nga xam ne mooy allahuma salli ala nuuril anwaar wa sirril asraar wa tiryaaxil axyaar wa miftaaxi baabil yasaar sayyidina muhammadin al muxtaar wa alihi al athaar wa ashaabihi al axyaar adada niamillaahi wa ifdaalihi te sëñ Sonia wax ne ku ko wax googu julli ku ko wax téeméer yoon des na faj ay xaajoom wuññi ay njàqareem saafara ay ràggam leeral ab xolam ak yeneen incha allah mën nañoo yem fii tey ba jataay bii di ñëw incha allah ñu wëy ak yéen nag ci indi li ci afdalu salawaat indi li ci mu farajul kuróob indi su ko defee nag ñu soog a mujjee nag incha allah jéem a sara salaatu gi jéem ko firi ba ñu mën a xam maxanaa bi kon mbokk yi mën nañu yem fii wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.